alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi dawi rajwaani wa tamkin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa mursidan wa nawwir fikrati wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, yéen ñi di seetaan seen site bi di Gëstu Xam-Xam TV, ñoo ngi dellusiwaat tey ci seen émission bi di xew-xewu jamono, di leen nuyu bu baax te di leen ziyaara. di dellusiwaat ci seen émission bi di xew-xewu jamono comme ngeen ko baaxoo amee quinzaine bu nekk ci fukki fan ak juróom yu ne, ñu di fi teew di ànd ak yéen ci xew-xew yi jamono yi ngir di ko jàngat ana nan la ci jullit bi wala boog nit ki ci boppam rawatina jullit bi war a jariñoo war a jàngatee ba mën ca defar ak dundam. mu mel ne nag tey ci suñu ñetteelu numéro ñi ngi fas yéene jàngat daanaka xew-xew bi nga xamante ne ni moom lañu tàmbalee woon suñu émission ci première numéro ba, waaye ñu gis ne dafa am ay mbir yu bare yu ci xew yoo xamante ne ni nit ki ci boppam rawatina citoyen sénégalais bi war na cee def ay jàngat yu bari. mu mel ne bu ñu gisee fan yi semaine bi ñu génn ba ci tey jii sax mën naa ko cee boole, réew mi am na ay yëngu yu bare bari yu ci xew ba ay bakkan rot ci. ñuy jaale mboolem ñi nga xamante ne nii ñàkk nañ ci seen njaboot ci turu waa site bii di Gëstu Xam-Xam TV, waaye ci turu askanu Sénégal bi yépp. di ñaan ñi nga xamante ni ñoom la ci seen bakkan rot suñu boroom subhaanahu wa taala xaale leen àjjana ya gën a kawe te fa ñu jëm it gënal leen fii, tey ñaan it mu yam fii. mel ne loolu nag kon jar na ñu jàngat ko, ndax bu ñu demee ci loo xamante ne nii dañoo wax ne ci diggante ñaari citoyen sénégalais la, muy diggante góor ak jigéen, ñu dem ba ay bakkan di ci rot bañ koy wàññi ba muy mat fukk ak lu ko ëpp sax. loolu kon jar nañu def ci ab taxaw seetlu, ndax lu ñu wax ne ñaari citoyen la te yàgg fee xew kenn du ko dégg, kenn du ci dégg coow. mu xew ci ñaar ñii rekk, réew mi di ci yëngu ba ay bakkan di ci rot, ñu ci yàq alali jàmbur, kon de mel ne loolu jot nañu taxaw jàngat ko. mu mel ne nag pour jàngat ko dañu ciy gis ne ay signal jóge na ci, ay signal yu fort jóge na ci jëm ci réew mi. mu mel ne bi ci jiitu dañu ci gis ne sénégalais yi rawatina jeunes yi, waaye peuple bi de manière générale, ñi ngi bàyyiloo xel ki nga xamante ni moom la yàlla teg ci bopp réew mi, di ko xamal que ne kat ñun xëy na boobu ba léegi ñi ngi noppi. ngay jàpp ay nit ci politicien di leen di manipuler justice buñ ko mënee wax, ñu lay defal li nga bëgg ñuy noppi. nga dem ba jàpp ne moom nga ñu ba fi nga bëgg ñu jaar fa rekk lañu fay jaar, waaye bàyyil xel ne ñun jeunes yi, ñun ndaw ñi ñoo yore doole ji, lu ñu bëgg moo fi am, lu ñu bëggul du fi am. ndax bu ñu xoolee ci histoire Sénégal depuis 1900 wala avant 1900 ba tey, xew-xew bu am bu toll nii ci ay jeunes yu jóg di manifester wu ci partout ci réew mi, ci ay régions yu wuute, ci ay gox yu wuute, ci détermination bi ñu ci amee 3 jours yi tegaloo, wëlbatikuwaat encore dàbbaliwaat ko tey jii,
ba démb barki démb ñu ngi dégg ay manifestation loolu ci histoire du Sénégal ñu ngi door a am. kon loolu alerte la waaye signal la itam bu fort ci bàyyiloo xel ki nga xamante ne ni moom la yàlla teg ci bopp réew mi mu xam ne kat lu ko yàlla sedd ci doole moo yor police moo yor gendarmerie moo yor armée waaye terewut loolu lépp li ñuy bari doole peuple bi moo leen ëpp doole. ndax dem nañu ba gendarmerie ak police ñoom ñépp seen doole jeex seeni pexe jeex ba am na ci région boo xamante ne nii génne woon nañ seen armée ngir ñu dimbali gendarmerie yi ak police yi. kon loolu day wane na kon ndaw ñi ngi lancé message boo xamante ne nii kiy jiite ak ñi mu àndal war nañ cee taxaw seetlu war nañ cee bàyyiwaat xel ba bu fekkee seen yitte moo nekkoon yitte yi askan wi ñu gën koo ñoŋal ba askan wi gis ci seen bopp. bu fekkee itam dafa am leneen lu doon dox lu bokkut ak lu jëm ci yitte askan wi ñu xam ne kat loolee dañ ko war a teg ci suuf te jël yitte askan wi def ko seen yitte. waaye ñaareel bi itam muy signal fort boo xamante ne nii président ci boppam war na cee defub jàngat ndax bu ñu xoolee ay kàddu yu daa jug ci di wax ne du gis morceau yu rouge ak yi ci aju ba fu manifestation masaana jóge wala ñu bëgg ko mu génne force de l'ordre yi ngir ñu tere loolu ñu dem ba mel ne askan wi dañoo dellu ginnaaw ci ragal force de l'ordre yi ba ñemeetuñoo def benn manifestation mu mel ne loolu nag da ko naaguloo woon ba xew-xew bi muy jóg ñu wax ci mu gis muy raam ndànk-ndànk mu mel ne fa yu njëkkee jaaroon daa jàpp ne bii fa lay jaar ndax la mu jàpp mooy askan wi xupp na leen wala napp na leen ci ay force de l'ordre ba kenn du génn xëy na ñi yëngu dañuy nappe noonu wala dañuy yëngal noonu waaye kenn ñemewut a wàcc ci ñi ko doon wootee. mu mel ne nag kon war naa defaat taxaw seetlu xam ne kon la mu jàppoon bokkut ak réalité bi nga xamante ne ni moo am. mu mel ne itam ndaw ñi jox nañ ko ay message ndax xëy na dafa jàpp benn leader politique ba tax ndaw ñi génn waaye ndaw ñooñu dafa am leneen lu leen génne lu bokkut ak loolu doomu muy ndaw yoo xamante ne nii lii di mbas mi couvre-feu ak état d'urgence bi yépp tax nañu ñàkk seeni liggéey ñi ko ci ñàkkul itam nam daa doxeetu ko waaye ndaw yoo xamante ne nii amuñu xëy amuñu yaakaar ci seen réew waaye ndaw yoo xamante ne nii itam gis nañ ñuy salfaañi seeni àq ak seen yelleef ndaw yooyu yépp ñoo doxiñu muy ay mer yoo xamante ne nii meroon nañ ko démb mu mel ne yooyu yépp nag moo dajaloo moo tax mu ëpp doole ñi nga xamante ne nii ñoo waroon a maintenir situation bi mu mel ne loolu nag kon message la bu ñu ko jox te am na sens ndax bu ñu xoolee li des ci mandat bi fii ak 2024 mën nañ ne des na presque ñetti at yu manqué tuuti loolu nag wuute na ak li xewoon 2011 ndax 2011 ba population bi wàccee presque ay weer lañ ci teg ñu dem ci élection jële fii ci fi nekkoon kon moom bu fekkee bëgg na ndaw ñi joxaat ko confiance comme ni ñu ko joxe woon ba fal ko ci bopp réew mi bu fekkee itam bëgg na 2024 biy dem mu dem ci jàmm ak salaam ba bàyyi fi jàmm kon na defaraat toogaayam mu jël bind ci lii ko ndaw ñu jox mu xool la cay seen bëgg-bëgg mu jéem caa dox kéemtulaay kàttanam lañu ko lancé ci ay message ne neexu leen mu fexee def lépp lu man ba loolee mu jële ko fi kon am na sens ci rectifier waaye nag bu fekkee daf koo jël def ko mbirum politicien jàpp naa ne jée ji day gën a bari ci kawam te loolu ñaanaluñ ko réew mi waaye nag yaakaar naa ne day dina ci jële bind ndax loo xamante ne nii c'est la première fois mu am ci histoire du Sénégal loolu pour man jàpp naa ne dina ci jële bind bu rëy rëy
waaye beneen ba tey itam muy message fort boo xamante ne nii wala alerte wala bind wala leçon boo xamante ni opposition bi itam war nañ ko cee jël ndax bu ñu xoolee bi mbir yi taxawee ba tey ñoom ñépp dañoo ànd def benn say bokk benn combat bu ñuy mëne mu mel ne bu ñu xoolee li njiitu réew mi waxoon ne dina leen def benn simple expression maanaam opposition bi loolu dafa mel ne nit ñi jàppoon nañ ne réussir na ko ba kenn rek lañu jàppoon ne moo ci des fi mu ne muy Ousmane Sonko mi ñu laal mu mel ne nag bi nga xamante ne ni yàlla dogal nañu song ko ñoom ñépp ñu boole seen doole ba yàlla dogal ñu am ndam mu mel ne kon nag bu njëkk xàjjalikoo bi ñu xàjjalikoo woon taxoon na ñu jëkku leen di leen éliminer kenn par kenn waaye nag gis nañu ne bu ñu boolee seen doole population bi ñëw dooleel leen dinañu am sens pour mën a jàkkaarloog seen adversaire bi nga xamante ne nii moo nekk ci pouvoir bi kon ñoom it war nañ cee tirer ay leçons ci xam ne itam lii jiitu mooy ñu boole seen bopp ak donte bokkuñu ay xalaat bokkuñu ay gis-gis bokkuñu parti waaye ñoo bokk réew mi te ñoo war a bokk benn yéene ak benn bëgg-bëgg ci réew mi te itam comme que ñoom amuñu doole yoruñu gendarmerie yoruñu police yoruñu institution lu dul ne seeni ay combat lañu yor di lancer seeni appel di wax di joxe seen xalaat loolu pour mu mën a sotti ni ñu ko bëggee mooy dañuy ànd boole seen doole ba bu ñu waree manifester duñ leen ko mën a tere bu ñu bëggee joxe seen xalaat itam duñ leen mën a xañ loolee nga xamante ni moom la ñu am ci réew mi waaye am ci leneen lu ci dolliku mooy population bi itam war nañu leen ne bu ñu leen bàyyee ngeen monopoliser média bi réew mi fu ñu toll di leen dégg politiciens yi na ngeen xam ne kat askan wi moo leen féete kaw na ngeen xam ne askan wi dañu leen a jiital waaye ñoom ñoo yor décision yi ñooy ñu mën a fal ñooy ñu mën a folli ñooy ñu mën a tere état def loo xamante ne nii bëgguñu ko kon ñoom it nañuy bàyyi xel bu baax a baax askan wi ndax waxoon naa ko ci émission yi jàll bu ñu xoolee kii di Ousmane Sonko li tax mu réussir ba ndaw ñi jox ko seen kàddu jox ko nopp déggal ko ci li ma mën a jàpp ak li ma mën a wax ba mën a ànd ak moom ci combat bi ndax du waa Pastef répp du patriote yi képp yi ñu woy patriote muy Pastef waaye askanu Sénégal yépp ñoo jóg li tax loolu mooy politique bi mu indi imposé leen ko moo di ne ci éthique ak déontologie loolu mooy li nga xamante ne nii boo nekkee ak sa askan ak sa population bëgg leen a convaincre te boo leen xasee ba convaincre lu mën a xew ñu ànd ci ak yow mooy da ngay fexe ba woo leen ci loo xamante ne ni dañ ciy gis seen bopp waaye ay saako ceeb ki 1000 francs ak wax ju bari téyewul kenn fenn man nga ko xëccee nit nag ba mu ñëw waaye bu ko gisatul day dem waaye tamit du ko jaral yenn sacrifice ndax bu ñu xoolee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy taxawal l'islam li taxoon jullit ñépp ànd ak moom ci nangoo seen joxe seen bakkan mooy lam leen doon woon nañoo gis ne du intérêt personnel waaye seen intérêt la ñoom ñépp te la seen njariñ nekk kon ñoom nañuy fexe bay bàyyi xel intérêt askan wi waaye bay bàyyi xel njariñul askan wi ci combat yu ñuy mëne loolu mooy li nga xamante ni moo may sens seen naataango bi kon ñoom ñépp itam war nañ cee jël bind xam ne buñ dee politique askan wi la ñu war a politigal buñ dee sonn askan wi la ñu war a sonnal buñ dee xeex askan wi la ñu war a xeexal waaye waruñoo sonnal seen bopp waruñoo sonnal pour seen poos wala pour seen njaboot ndax mooy tax lu ñu laaj askan wi ñu mën leen koo jox mooy tax itam coono ba ñuy daj askan wi mën leen koo fay ci bu ñu wootee ñu nekk seen wet kon loolu itam ñoom opposition bi war nañ cee tirer leçon boobu waaye am na beneen itam boo xamante ne nii média bi ci boppam war na ko cee tirer ndax bu ñu xoolee ci biir manifestation yi gis nañu
ay kër yu média yu ñuy attaqué gis nañu ay message yu ndaw yi di véhiculer loolu li muy wane rek mooy ndaw ñi ak donte jotewuñu ci média yi pour wax seen soxla ak donte nekkuñu ci plateau ya ak donte nekkuñu ci place ya waaye xam nañu bu baax lay xew ci média yi te ñu ngi koy bàyyi xel mooy gis nañ ne am na média yoo xamante ne ni dañu tëdd ñaaxaandaay waaye am na yoo xamante ni ci seen gis-gis jàpp nañu ne dañuy sodle pouvoir te loolu nag ku koy def yaa ngi xañ sa bopp sa askan te média bu ñu koy wax population bee tax kon population bi itam existe nañ tey jox nañu leçon tey alerte nañ tey média yi wax leen na leen kat ñoom dañoo bokk ci seen kër wala ci seen télévision yooyu wala ci seen organe de presse yooyu dañ ciy am wàll kon ñoom it nañu delloosiwaat seen xel xam ne nguur bu fi nekk day jeex waaye population bi rek ñoo fi des kon nañu fexe bay ànd ak population bi ak lu mu metti metti waaye ànd ak population bi nag damay wax ne taxul ngay sànni xeer état ci lu jaaduwut waaye nga tëddee njaaxaanaay di joxe information yi ni mu waree ñëpp di ci gis seen bopp kon loolu itam ñu yor organe de presse yi nañu ci jël bind waaye nag ginnaaw ba ñu leen massawa itam di ñaawlu li fi xew lépp ndax ni ma ko waxee yàq moom kenn àndu ci waaye nag défaut bi dafa tàmbalee ci homme politique yi ni ñu tàmbalee jeunes yi ni ñu tàmbalee seen jeunesse ci ni ñu leen jàngalee manifestation ndax ci violence lañ leen ko jàngalee ndax damay wax toujours ne bu ñu gisee manifestation yoo xamante ne nii entreprise moo am lu ko metti wala ay liggéeykat ba dañu koy gis ne manifestation bi ci jàmm ak salaam lay doon waaye saa bu doxee ci diggante politique homme politique ak moroomu homme politique am dañuy gis ne violence da ci am loolu nag ñoom ñoo ko nàmpatal askan wi kon lañ leen nàmpal lañ leen ji bu ñu màggee loolu roog la ñu xam waaye mu amaat beneen message beneen alerte boo xamante ne nii judd na ci ñu jëmale ko ci mën naa wax ne ci étranger yi rawatina France ndax ci ginnaaw yéen a ngi dégg France dégage ay mouvement yu jug ay ndaw yu jug ngir xeex loolu France dégage nag ni ma ko déggee moo di ne ñoom néewuñu na fi tubaab yi jógee néewuñu bu fi tubaab yi ñëw néewuñu bu ñu ci investir waaye li ñuy wax rek mooy bépp tubaab boo xamante ne nii ñëw nga ci réew mi wala étranger ak foo mën a jógee boo fi investir nañu la yamale ak doomi réew mi waaye bu ñu la may loo xamante ne nii bu ko doomi réew mi bëggoon du ko mën a am te loolu lañu seetlu ndax ñi ngi wax naan Auchan yu ñu yàq station yu ñu taal ay doomi réew mi ñoo ko moom dëgg la ay doomi réew mi ñoo ko moom waaye lañu permettre Auchan ba ñu mën ko occuper ci Sénégal diggante bu gàtt ñu investir fi li ñu ci investir occuper fi ay place ay magasin ba daanaka marché bi ci boppam bu ñu ko gañewul itam jege nañ ci gañe ko loolu nañ leen doolele bu ñu ko doolele woon doomi réew mi ñu def loolu ndax ay homme d'affaires ñi ngi fi ay liggéeykat ñi ngi fi ñu bëgg réew ñi ngi fi ñu nangoo investir nangoo sonn waaye li ñu seetlu mooy bu étranger dikkee ñu dooleel ko mu samp fi am fi ñu fi bëgg te bu doomi réew mi jógee pour def ko fi ñu dagg ay tànkam ba mu mujj daanu ba dootul mënati dara loolu nag moo tax ndaw ñi di joxe slogan France dégage wala yu mel noonu moo tax it nga leen di gis xàmmewuñu ma sàmba moom wala ma demba ñoom li ñu xam rek mooy marque France bi te loolu erreur la boo xamante ne nii suñu homme politique yi suñu homme d'état yi ñoom ñoo ko def ndax bu ñu tëddee woon njaaxaanaay bu étranger bi dikkee bëgg investir ñu ne ko lii mooy règlement yi ku fi bëgg investir que lii ak lii ci ngay dox bu doomi réew mi jugee ñu ne ko lii la bu ñu ko mënta gënale moom doomi réew mi ndax li yoon mooy doomi réew mi bu bëggee ñu defal ko ay facilité ndax ci réew mi la dëkk bu keneen dikkee nag ñu tegal ko ay normes yu leer ay règlement yu leer waaye bu doomi réew mi bëggee ñu jafeel ko bu keneen bëggee ñu yombal ko loolu nag ndaw ñi alerte nañ ci homme d'état yi alerte nañu tamit ñi investir ñu xam ne
bu leen état bi diggee wala président bi diggee ay facilité jox leen suuf si jox leen lu ñu bëgg ba ñu investir ndaw ñi ngi naan leen bàyyi leen xel ne kat ki leen ko jox moom ko ñun ñoo ko moom. kon nag bu leen ko joxee da leen koo jox ci doole waaye bisa ngi ci bisi bu ñu ko bëggee nangu dañ koy nangu. kon loolu itam état bi ak étranger yi war nañu ci jàng fexe ba lii bañ a am ndax bu ñu xamoon ne tey ñoom bu ñu fi investir ñu yàqal leen ko duñu ko def. kon état bi moo leen dugal ci guuta kon message boobu itam nañu ko jël ñoom itam téye ko. waaye mu am beneen boo xamante ne ni itam jëm na ci kilifa yi ndax bu ñu xoolee kilifa diine yi xëy na nit ñi yàgg nañoo joytu ci wax ne kilifa yi dañoo war a doole dañoo war a bennoo doon benn ba lu ñu bëgg ñu exiger ko état bi mu def ko. xëy na kilifa yi benn lañu duñu wax ne dañu tàqali ko ndax Tiwaawan ak Tuubaa benn la te kilifa yi tam li ñu war a seq ñu ngi koy seq seen biir. xëy na dañ ko médiatiser wut xëy na dafa jugut ba ñëpp am ci yoon waaye lii ñu gis muy déclaration bi xew démb déclaration bi xew nga xamante ne ni gis nañu ne état bi gis nañu ne kilifa diine yi bokk tarixa yépp seeni ndaw teew nañu ci déclaration boobu nga xamante ni moom lañ def dimanche di le 7 ñu gis ci kilifa yépp seeni ndaw teew ñu bokk benn kàddu àndandoo dox li ñuy dox demandoo ci président de la république wax ak moom bokkandoo toog defandoo seen déclaration nga xamante ne nii day leer na état bi kat ñoom wax na li mu bëgg moom état bi moom président mooy nañu woote jàmm. ñoom it ñu xamal ko la ko jàmm ji kat ñun waxoon nan la yoon wi ngay jaar ndax jotoon na Sëriñ Muntaxa am na ñeneen ñu woote woon ñu ne ko kat ñan lan la waxoon ca lan ne mooy loolee ngay def pour ñu mën a wax ak ndaw ñi ñoom itam ñu nekk ci jàmm. mu mel ne ñoom it war nañu état ne ko ñun kat xëy na boobu ba léegi ñu ngi lay ñaan ngay bañ waaye terewul ñu xam ne njaboot gi suñu njaboot la ba saa bu ñu waree wax ñu wax woote jàmm waaye nag xamal ne menn mi yow ak li ngay nekk président taxul nga ëpp ñu doole ndax njaboot gi ñoo leen yilif. kon nag li mën a am rek mooy ñun liñ lay sant la koy def boo ko deful it sa coono lay doon sa mettit lay doon saw ay lay doon ba tax mu nangul leen li ñu ko wax ñu door a génn def seen déclaration. kon day wane ne rek kon loolu sens la signal la boo xamante ni ñoom war nañ cee defub jàngat fexe ba organiser wu comme ni mu amee woon ci jamonoy Serigne Cheikh Gaïndé Fatma ci Senghor jamonoy Senghor 1973 bi ñuy woote code de la famille nga xam ne boobu fekkoon lu ñu am conseil supérieur des chefs religieux nga xamante ne ni kilifa diine yépp seeni ndaw dañu faa nekkoon ba lu état bi loi bu ñu bëgg indi da leen koy jox ñu jàmbar ko xool ko joxe ci seen xalaat mu door koo voté. xëy na code de la famille bi lañu ko bëggoon ñoom état bi defu ko la mu def daa wuuteeg la ñu proposé woon waaye terewut doonoon nañ benn ba yu ci baree bari seen bennoo boobu ci organiser wu yor benn baat yor benn kuréel taxoon na état bi respecté leen ci. kon loolu itam ñi ngi sàkku ci ñoom ndax li may wax toujours ñoom duñu leen digal ndax ñooy suñuy kilifa waaye dañ leen di ñaan kon ñi ngi leen di ñaan ñoom itam ñu delloo si waat organisation boobu moo xam ni ñu koy tuddee moo xam ni ñu koy tëralee moo xam ni ñu koy doxale waaye daal nañu fexe ba am benn organisation boo xamante ne nii état bi saa bu soxlaa ci ñoom lay def ñoom it lu état bi di tëral ñu am ca wàll am ca xalaat loolu itam signal la alerte la message la boo xamante ne nii ñoom it war nañ ko cee téere waaye état bi itam ma jeexalee foofu xam naa war na bàyyi xel ndax kilifa yii mu doon traduire ay simple citoyen wan nañu ko tey ne duñu ay simple citoyen ndax bi mu forcé
génn ay force de l'ordre mu të ko fekk ñoom ñu waxoon ko mu dëgër bopp dem na ba mujj gi muy jaaraat ci suuf pour wut ay négociation ndax ñun ci dëkk bi lañ dëkk xam nañ li xew ba man nañ ne li tax mu nangul leen lool mooy xam na ne situation bii kat bu ndaw ñi delluwul ginnaaw ñoom rekk ñoo ci man dara mu jox leen loxo kon nag rekk waay jox loxo boobii na ko saxal di leen diglu di fexe ba li ñu koy digal mu di ko def ndax njariñam la li ñu koy ñaan mu di ko def ndax njariñam la te bëgg jàmmi réew mi moo tax ñu di ko ñaan waaye bu leen neexoon ku ne fa nga toog ngay toog def sa déclaration sa njaboot defal la li nga bëgg te bu boobaa bu dee fitna ci moom président lay metti waaye toujours ñi ngi woote calme lépp ngir xam ne réew mi seen réew la kon moom itam bu fekkee jàmmi réew mi moo ko ñor nay bàyyi xel kilifa yi nay diglu seeni njàmmat nay diglu seeni soxla waaye li ñu koy sant itam na koy jéem a def kon daal mbokk yi xew-xew baa ngoog metti na lool waaye ñi ngi ñaan yàlla itam mu yam fi waaye tamit ñu xam ne bépp réew boo xamante ne nii seen liberté ba ñuy xeex wala seen ñu ko mën a tuddee indépendance nañu xam ne pour ñu jot ko xaw mu metti ndax l'islam laataa muy taxaw ay bakkan ñoo wat réew yi itam laataa ku ne di jot sa indépendance ay bakkan ñoo wat di jàpp nit ay jaam di leen yóbbu di xeex di guerre kon ñun itam bu ñu gisee ne suñuy homme politique wala suñu chef d'état ñu ngi ñuy noot ñu ngi ñuy xañ suñuy àq ak suñuy yelleef kon nañu xam ne loolee toog rekk di wax du tax ñu jotaat ci loolu faw dañu koy ñafe xeex ko mooy tax ñu jotaat ñu ci kon bakkan yi war metti na waaye nag bépp révolution bu fi mas a jaar wala bépp changement bu fi mas a jaar ci nii la fi jaaree kon nag metti na lool li may tëjee itam mooy di soññaat ndaw ñi ak njaboot gi surtout parents yi ñu fexe ba jàngal njaboot ji moo xam dañu leen di def jàngal leen ci école tubaab bi waaye li ci gën mooy ñu njëkk leen a jàngal seen diine ba noppi door leen a orienté ci école tubaab bu leen neexee wa illaa ñu orienté leen ci daara ji waaye nañu fexe ba def leen ay intellectuel yee leen ndax bu fekkoon ne nit ñi wala bokk 95% wala 90% wala 80% ci nit ñi ne ci population sénégalaise yeewu nañu nekk nañu ay intellectuel kon xëy na sax lii du ko jar muy wàcc ci mbedd yi di tojantey bopp di yàq lu ko jar ku ne dangay xam la nga xam rek toog waajal saw carte waajal sa élection xam ne loolu mooy doole ji féete kaw ndax président carte ko fi teg du coow du wàcc ci mbedd bi élection moo koy fal moo koy folli ndax bu ñu nekkoon ay intellectuel comme ni ma koy waxee nekkul ñu yeewu ñu xam discours yi ñu leen di sànni di leen ko wax dinañu ko dégg jàngat ko xam li ñuy xam toog wàcc seen wàccaay ndax bu ñu xoolee bari na ay discours yu fi dugg yu rafet ci at yi passé boobu ba léegi discours yaa ngi dugg di rafet waaye day mel ne discours yi bu jugee itam day jaar fii génn fële ba li ñu jàpp rek mooy génn ci mbedd mi xeex moo koy fekk waaye nañu jàng xam li xew di diglu discours yi di diglu programme yi di xool ni ñuy doxee ñuy def suñuy analyse di def suñuy jàngat tey toog di xam fan la ñu jëm kon mbokk yi mbir mi metti na di delluwaat encore une fois di jaale ñi fi seeni mbokk jóge di ñaan yi itam ñi nga xamante ne nii ñoom la yàlla dogal ñu ñàkk ci seen bakkan yàlla na leen yàlla xaare àjjana ñi ci gaañ yi itam ñu ngi leen di ñaanal ñoom it suñu boroom saafara leen fëgg seeni bopp ba ñu delluwaat seen njaboot waaye ñi ci jàpp itam muy ay détenu politique
ñoom itam ñi ngi ñaan nguur gi di ñaan président de la république mu libéré leen ndax loolu yi kat na bokk ci liy indi jàmm ci réew bi ñoom ñëpp itam ñi ngi leen di ñaanal yàlla génn leen ba ñu dellu ci seen njaboot. kon xam naa ñu yëkkati foofu kàddu gi di leen jox rendez-vous di leen jox dig daje ci beneen quinzaine insha allahu rabbi ci seen émission bii di xew-xew jamono waaye ci seen site bii di gëstu xam-xam TV. kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Thank you.